Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm da leen a jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie tey dañuy ñëw pour présenter leen benn super astuce bu am important si seen téléphone. Avant ñuy commencer vidéo bi nag ñu ngi lay demande bu fekkee ne bii mooy première fois bi nga doog a dugg si suñu chaîne Like Mobile bul fàtte ba si bouton abonné bi daal di aimer vidéo bi partage ko activer cloche de notification loolu dina la yombal vidéo wax ne doo la ñu rek yow di nga bokk si ñi koy njëkk a gis. Tey vidéo bi lan la muy naka ngay def ba def comme genre montage su mel nii à chaque fois dañu doon demander ñun day gis genre montage mel ni si TikTok wala si YouTube te duñ xam naka lay def ba montage ko te dañ koo bëgg di utiliser suñu téléphone ba man montage bi tey nag ñu waxoon di leen ñëw pour expliquer leen bu amaana nag yii bëri na façon buñ ko mën a jaar mais façon bi nga xam ne ñun mën nañ ko fa jaar pour montage ko tey moom la leen expliquer voilà ñu leen ñaan nag ngeen seetaan vidéo bi jusqu'à la fin bu leen si raté dara pour ngeen mën a xam lépp lu aajo si biir vidéo bi léegi nag bu fekkee ne da nga bëgg def comme genre montage mel ni c'est très simple léegi il fallait que yow nga am benn application bu ñuy wax KineMaster léegi KineMaster bu fekkee ne da nga ko bëgg a télécharger ci sa téléphone voilà léegi da ngay dem sa Google Chrome bu fekkee ne Android ngay utiliser léegi boo demee sa Google Chrome léegi nga def télécharger KineMaster Pro voilà sans filigré léegi boo defee télécharger KineMaster Pro sans filigré loolu moo lay permettre nga mën a am KineMaster bi nga xam ne voilà parce que da nga am télécharger parfois da nga am yenn KineMaster yoo xam ne logo KineMaster bi da ngay montage mu si nekk voilà léegi nag boo defee télécharger KineMaster sans filigré léegi nga dem recherche ko léegi nag moom parfois da lay indil façon lien yu bari pour nga mën a télécharger KineMaster Pro bi mais nag dañ leen wax lien bi nga xam ne boobu nga mën a utiliser pour télécharger KineMaster original bi léegi nag boo demee nga xaar page bi daal di tijjeeku léegi boo defee télécharger KineMaster Pro sans filigré léegi nga xaar mu tijjeeku léegi da lay indil premier lien bi KineMaster Pro APK léegi da ngay défilé boo défilé nga wàcc par nànk am na fu mu la bindal KineMaster mode APK téléchargé léegi nga cliqué ko léegi boo cliqué voilà léegi page bi la lay indil léegi boo wàcc ba suuf am na benn bouton bu mu la defar téléchargé APK léegi nga cliqué ko léegi da ngay cliqué fi mu bindal bouton vert bi mu la bindal téléchargé APK léegi nga def nga bës téléchargé. léegi boo téléchargé moo indi la Anoche parfois day indi ay publicité nga def nga ignoré ko léegi moo indi la download nga cliqué fi mu bindal download léegi automatiquement KineMaster day commencé wu di télécharge di wàcc si sa li nga xam ne moo di sa téléphone. léegi téléchargé suñu application ba pare léegi ñun naka lay def mooy dañuy def retour léegi bu ñu defee retour ñu dem téléchargé beneen application bu ñuy wax Pixar léegi Pixar boo ko bëggee téléchargé bu fekkee ne Android ngay utiliser da ngay dem sa Play Store bu fekkee iPhone nga dem ab Play Store boobu c'est très simple boo demee boo bindee Pixar da nga mën a am gratuite si sa téléphone léegi ñun téléchargé nañ ko ba pare léegi naka lay def mooy dañ si dugg léegi fii dañuy connecté suñu benn compte moo xam Facebook wala Snapchat wala Google ñun dañuy soit daal di jël suñu compte Google pour mën ko tijji li nga xam ne mooy suñu Pixar léegi dañuy utiliser suñu Google léegi ñu dugal suñu benn compte email suñu benn compte Google léegi dugal nañ suñu benn compte ba pare léegi fii amaguñ fi dara dañuy génnaat léegi ñun ab comme li ñu leen wax si commencement bi comme genre montage xasida yu mel noonu moom lañ bëgg a def léegi day dem suñu Google Chrome pour télécharger xasida bi nga xam ne moom lañ bëgg a utiliser pour def montage boobu léegi dañuy dem suñu Google Chrome ñu def daare xasida en PDF léegi nga tapé daare xasida en PDF léegi boo ko indi rek automatiquement dina la indil les xasida en PDF léegi boo wàcc ba suuf dina am fu mu la bindal les xasida en PDF léegi nga cliqué ko comme genre vidéo mel noonu defal nañ si vidéo complète boo ko bëggee seetaan moo ngi suñu page YouTube bi mën nga ko dem nga seetaan ko léegi boo cliqué fi mu ne les xasida en PDF nga xaar mu tijjeeku léegi bu tijjee ko nga xool xasida bi nga xam ne moom nga bëgg a télécharge léegi ñun Mawahibou Nafih lañ bëgg a télécharge léegi yow da ngay xool da ngay xool Mawahibou ban lettre ban lettre la commencé muy M nga xool M yi nga dem télécharger ko léegi télécharger suñu xasida Mawahibou ba pare naka lay def mooy léegi dañuy dem commencement def suñu montage nag léegi premier bi fi ñu commencé bul fàtte ne télécharger nañ KineMaster télécharger li nga xam ne mooy Pixar léegi yow da ngay capture écran 2 pages yi nga xam ne moom nga bëgg commencement sa montage voilà léegi nag ñi nga xam ne day utiliser am na xam ne day utiliser TikTok pour di def comme genre montage vidéo yu mel noonu léegi mën nga jël par ay passe di ko dugal moo gën nga dem di jëlandoo xas di ko dugal voilà léegi nag boo defee sa capture d'écran ba pare da ngay dem sa Pixar nga dem si logo plus bi léegi fii da ngay dem nga xool xasida bi nga xam ne defal nga ko capture d'écran voilà léegi ñun dinañ jël première partie bi mu ngi nii voilà léegi fii la commencé
léegi nag ngay def mooy da ngay dem si fii ñu lay defal flèche bi léegi nga cliquer ko léegi boo cliquer nga cliquer waat fii ñu defaat flèche bi voilà mooy gën a yomb comme ni ñu la ko expliquer pour ngeen mën koo comprendre léegi boo ko cliquer léegi fii da ngay cadrer li nga xam ne moom kese nga bëgg si mu génn si montage léegi ñu cadrer li nga xam ne moom kese nga bëgg mu génn si montage bi léegi dañ koy cadrer ba mu normal par ay ñaari bayit lañ bëgg di ko jëlandoo léegi ñu cadrer ko ñu xool li nga xam ne moom lañ bëgg mu génn ñu xool li nga xam ne moom lañ bëgg mu génn si montage bi léegi bu ñu ko cadrer pare léegi ñu bës enregistrer léegi bu ñu bës enregistrer dañuy bësaat suivant léegi bu bësee suivant parfois application da leen di ay publicité wala mu lay naan dañ koy jaay mais boo defee ignorer rek da nga ko mën a télécharger gratuitement léegi ñu enregistrer photo boobu léegi ñu defar retour jël nañ benn bayit bi dañuy jëlaat bayit bi nga xam ne moo si toppaat léegi ñu jëlaat bayit bi nga xam ne moom moo si toppaat léegi fii nag da nga koy suivre bu baax pour nga bañ ko jaawale comme fi nga jaaroon fa nga jaaraat ñu jëlaat benn bayit bi nga xam ne moo si toppaat léegi ñu jëlaat bayit bi nga xam ne moo si toppaat def nañ bi si kaw ba pare léegi deuxième bi la ñuy jël mooy ba pare nga bësaat appliquer wala nga bës fi mu la bindal bouton rotation bi nekk au milieu bi wala appliquer si lépp c'est la même chose léegi boo après nga dem bës enregistrer léegi ñu bës suivant pour mën ko enregistrer léegi ñu bës enregistrer bësaat enregistrer léegi boobu dugg na léegi ñu demaat jëlaat troisième bayit bi xam naa ñii dinañ wax ne lii nii day jël temps mais bu fekkee ne vidéo yi ngay def yow yaa ko soit il fallait que nga jël sa temps bi pour mën di def montage yi voilà léegi ñu demaat jëlaat beneen troisième bayit bi si toppaat léegi ñu jëlaat ko léegi ñu jëlaat ko bësaat enregistré bësaat suivant léegi bës enregistré léegi boobu dugg mu des bayit bi nga xam ne moom mos mujj moom lañu jëlaat benn bayit mos des lañu jëlaat fan jaaroon lañu jaaraat lañu jëlaat beneen bayit bi nga xam ne moom mos mujj ñu defaat suñu cadre li nga xam ne moom lañu bëgg mu génn si lañu defaat cadre bi ngeen fexe muy tolloo nag voilà léegi ñu defaat suñu cadre bi léegi ñu defaat cadre bi léegi ñu bës enregistré suivant voilà léegi ñu bës suivant enregistré léegi enregistré nan lépp capturé nan ba def suñu enregistré ba pare léegi montage bi moo si des léegi bul fàtte ne télécharge nga sa KineMaster ba pare léegi da ngay dem sa application KineMaster voilà nga dem nouveau bu fekkee ne KineMaster yi moom la leen dil 16/9 nag moom la ñuy conseillé pour ngeen koy utiliser voilà léegi nga bës suivant léegi nga bës option bi nekk si kaw léegi boo ko bësee voilà léegi nga dem recours image da nga koy yóbbu photo ba pare nga doog a dem fi mu bindal recours image léegi fii da ngay jël image bi nga xam ne moom nga bëgg a teg doog see teg doog see teg sa bayit xasida yi léegi ñu dañ suwaa jël image bi ñu bëgg 31 minutes moom la war a durer voilà léegi nag jël nañ recours ba pare léegi bul fàtte nag xasida yi nga xam ne moom lañ doon moom la leen cadré léegi moom lañ jël ñu teg ko si nag léegi da ngay demat photo nga dem recours image nga jël xasida yi mën ngaa tàpp yëpp benn yoon léegi après da ngay ñëw fi lu bindal tout voilà léegi ñu jël xasida bi première bayit bi léegi da ngay da ngay défilé suuf léegi boo défilé am na fi mu la bindal fusion nga cliqué ko nga dem ba suuf nga dem assombir voilà nga cliqué option boobu
léegi boo cliquer automatiquement léegi day dindi fond bi nga xam ne moom moo nekk ci ginnaaw daal lay détecter fond bi nga xam ne moom nga def raccourci bi. léegi nga cadré xool fa nga bëgg mu placé fi léegi nga xool fan nga bëgg mu la fay placé léegi nga xool fan nga bëgg mu placé fi léegi foofu pare nga dem jëlaat beneen bayit bi si toppaat léegi nga dem jëlaat léegi nga dem photo léegi nga dem tous léegi nga jël bayit bi si toppaat moom it nga wàccaat ba suuf nga dem fission léegi nga yóbbu ko assombir léegi automatiquement fond blanc bi nekk fond bi nga xam moo nekk si ginnaaw day deñ léegi nga cadrewaat ko xool boobu dañuy jël ñaari bayit dugal ko si léegi bayit bi moo si war a topp foofu dañuy jël ñaari bayit dugal ko si fii lépp ay erreur la yoo xam ne rek mën nga si di si bàyyi xel léegi dañuy dem ak fission ñu dem assombir pour mën a dindi fond bi léegi day dëppoog fond bi nga xam ne moom lañ def raccourci bi léegi ñu cadre xool fi nga xam ne fa lañ bëgg mu placé fi nga xam ne fi lañ bëgg mu placé fi léegi foofu pare na ñu dem a jëlaat beneen bayit bi si toppaat léegi ñu dem photo ñu dem tous léegi ñu jël bayit bi si toppaat léegi dañuy demaat fission léegi dañuy dem fission léegi bu ñu demee fission léegi ñu dem assombir pour mën a dindi fond bi léegi ñu cadrewaat xool fi nga xam ne fi lañ bëgg mu placé fi léegi ñu cadrewaat ko léegi foofu jeex na day des ñu dem si beneen bayit bi si toppaat ngeen bàyyi xel bayit yi pour ngeen koy bañee di jaawale léegi da ngay xool bayit bu baax nga xool bi si war a toppaat nga dem tous léegi ñu demaat fission léegi ñu dem fission léegi ñu dem assombir léegi ñu cadrewaat ko moom day nekk si même ligne bi si même ligne bi lay nekk léegi bu pare léegi espace yi nga xam ne moom si des moom dañ koy effacé léegi bu ñu koy effacé pare léegi ñu xool ba xam jël ñu benn bayit il faut ngeen si def attention pour di mën a doo leen mën a jël benn bayit léegi ñu demaat raccourci vidéo ñu demaat tous léegi dafa am benn photo bu ñu téléchargé si leen ko bëgg muy photo sama xol Mountakha voilà. voilà léegi ñu cadré ko voilà léegi dañ koy zoom voilà pour mu mën a nekk si ginnaaw voilà léegi ñu cadré ko léegi ñu placé ko xool léegi nag voilà bu fekkee ne ligne bi dafa ëpp da ngay effacé waat léegi dugal nañ fa doo pare léegi ñu wàññiwaat ko tuuti pour mu nekk si ginnaaw ligne bi voilà léegi montage nañ bayit yi nga xam ne moom lañ bëgg a utiliser si montage bi léegi fii boo paree da ngay dem si bouton enregistrer bi nga mën a enregistrer sa vidéo léegi vidéo bi pare na léegi nga bës bouton enregistrer bi voilà bi nga xam ne moom lañ bindal sauvegarder wala enregistrer léegi boo ko bësee même fii boo la neexoon boo amee sa benn son boo si dugal da ngay dem sa son audio nga dem sa album mais ñun actuellement yoroogun benn son boo xam ne si lañ ko war a dugal parce que dañ doon enregistré vidéo pour expliquer léegi boo pare mën nga dugal benn photo Mawahib benn son Mawahib bu dëppoog montage bi léegi boo pare nga dem enregistré en vidéo léegi enregistré suñu vidéo ba pare dañuy dem suñu galerie léegi dañuy dem suñu galerie ñu xool léegi dugal na suñu vidéo ba pare léegi ñu dem xool vidéo bi
léegi vidéo baa nekk nii léegi bayit bu jàll beneen day ñëw léegi beneen bu jàll beneen day ñëw voilà yaakaar naa vidéo bi dina intéresse ñi nga xam ne day yëngatu comme genre vidéo mel ni di ko def te duñ xam naka lay defee montage bi voilà sama gars yi jaa ngeen jëf.